Tapha Gueye numéro 2 dañoo mos a toog di waxtaan xam nga kooku moom jinne bërekat la. waaw jinne la. mu ne ma Modou Mbaye chute ma ne ko waaw mu ne ma jël dafa am jël boo xamante ne nii force moo koy def. ma ne ko waaw mu ne ma am jël boo xamante ne nii technique moo koy def. ma ne ko waaw mu ne ma am jël boo xamante ne force ak technique ñoo koy def. te ñi en ce moment ñi nekk ñi ma dégg ñiy wax ni yëpp ñoom dañoo jàpp ni làmb ji doole moo koy jeexal mobile. waaw léegi waaw xam nga làmb dafa am lu ci nekk. mooy doole bëre nangam liñ la limal yooyu yëpp dafa am ci biir làmb. mais bu bañee di juum chaque jour da ngay analyser mbëri yi di bëre. xeetu bëre bi ñuy bëre lan mooy jeexal seeni bëre. waaw lan moo koy jeexal ok. mbër yi bëre ñoom mbëri xeetu ndoxtu yi ñu am ci bëre seen bëre lan moo koy jeexal. foog gars yi di comprendre benn affaire mën a bëre rek doole la. boo mënee bëre ba xam fi ñuy jàppee xam fi ñuy défendre xam fi ñuy tëjee nit ba du bëre xam fi ñuy tijjee bëre loolu mën a bëre la. li ma doon wax benn waaye dafa dama la dëggeer numéro 2 mënul bëre ma ne ko daa mën a bëree tax lu bërekat yi bëgg a def mu xam ko. luñ teg mu teggi ko ok. waaw loolu boo mënul bëre mënoo koo xam. bala nga koy xam nga dem jëli benn body building benn yëkkatikatu weñ bu toll ne nag indi ko ci làmb ji. mu daan ba pare jox sa morom parce que xam la moo tax am na doole am na force li mu attan gars yi at luñ ko mais li gars yi di xalaat xamu ko parce que munul. waaw. mun a bëre doole la. léegi Siteu ak Modou Lo boo déggee gars yi di wax doole ci côté Siteu parce que xëy na Siteu facette bëre bi muy bëre la. mooy Siteu bëre c'est rare la ci naxante. action yi muy bëree moom Siteu action yi muy bëree force moo koy def. bien vrai que action bi xam-xam la mais force mooy def ay action wu Siteu. ok doole mooy ok. Siteu ay ndoxtu bëreem action yi muy bëree doolee koy jeexal. parce que daa tàmmu ci bëre di xar jéppét. waaw daa tàmmu ci bëre di aj nit ki mu ñëw mu kott la kottu mbiti chargé la boppam. waaw. li mu daanee Papa Sow pëtëxal ko Papa Sow ñëw mu jaay ko tànk bi parce que tànk bi daa am doole. Papa Sow lekk tànk bi ba jeex mu yóotu ca taatu ngemb li def rotation dëpp ko par force loolu technique la mais force ko jeexal. léegi nag boobu looloo tax tey boobu ba léegi amateur yi naan doole ji mais pour ñu bañ a naxante ñu bañ fi essayer di wax nangam ak nangam Siteu am na doole ju daan instant bii ku dul Modou Lo. Siteu ñii ñuy waxee nii am na doole ju daan ku dul Modou Lo. léegi nag dëgg la. ba pare beneen bi ci topp mooy Siteu mu ngi ci bonne préparation pour bëreeg Modou Lo. waaw. ci fi mu nekk nii tempo bi baax na. ci tempo bi mi ngi ci bonne préparation pour daan Modou Lo. léegi nag préparation bi mun na def faay ci dernière 2 semaines mun na def am faay ci dernière 1 semaine bi. préparation bi mun na amee faay ci biir géew bi mooy liggéey lépp ba mu ne cocc ñëw ba ci biir géew bi Modou bëri loo ko lu ko neex luñ ko santul. lu mu préparé wu. loolu yëpp mun na ci am. mais nii may waxee yow nii. ci façon bii mu nekk ci nii mu ñëwee nii nit munul dindi lii Siteu di indi nii. ok. benn mooy mi ngi indi làmb. ñaar mooy bi muy jël avance Modou Lo bi mu préparé jee Modou Lo bi mu ñëwee ci signature xam nañ ne mi ngi liggéeyu lu daan Modou Lo. loolu jarul naxante. waaw dëgg la. gars yi dañ fiy nekk nag des fois ay maas du dooleeg maas du léeg waaye doole ci biir maas lay nekk. dëgg la. jarul laaj de. ay millions kenn du ko def ci poos bu bët. déedéet. doole ci maas lay nekk. te yaakaar naa ne Siteu aussi du dem Amérique di liggéey te liggéeyul loo xamante ni nii moo war a daan Modou Lo yabeewul noonu ay supporters am. Modou Mbaye. naa la wax li waa ji waxoon. góor bu matee 100 kilos. bu ragalul lu mu bëgg a def waru koo ta. dëgg la Tapha Gueye wax na ko. waaw léegi nag dama lay waxal ne la. bëre jafewul. aajawul mën nga bëri. ñeenti kele yu dëgër boo ko amee. am ñaan gu doy tey entraîné mun ngaa def lu ne ci làmb guy gi daa yenu ba tabax kër. maa la wax lii dëgg la. guy gi bi mu tabaxee kër la doog a def beneen action far yàlla réussiral ko mooy mbot ba mu mbot Siteu. waaye ciment beeg fer beeg béton bi yëpp guy gi ci yenu la ko amee. bi muy peinture la indi beneen kele. ba mu tuxoo ba xel mi dal. la ne xaaral fi lu ñëw yàlla la. lu ñëw baax waaw. nii ñu nekk nii ku la ne. Siteu parewul pour daan Modou wala parewul pour bëri Modou Lo da lay nax.
billahi dégg naa xam-xam bëgg naa bu mbër yi di wax nii ngeen di bàyyi xel li ñuy wax quoi parce que man à chaque fois bu ma dégloo mbër mu wax li muy wax à chaque fois mi ngi ci biir combat bi ñuy suivre ji démb Mapol wax na ko tey mobile waxaat na ko dañu bàyyi xel li champion yi di wax. Modou Siteu instant bi fi mu nekk nii lenn rek moo ko mën a xañ làmb ji nii ci li may gis nii. tapote leen live bi s'il vous plaît tapote leen s'il vous plaît. ci direction bii mu nekk nii. bu ci amul blessure bu mu sooxaale forcé ko bëri ci ndax combat royal lay bëri. direction bii mu nekk nii bu amul faayu entraînement ci dernière semaine bi wala ay voyage yu bëri sonal ko àll bi ci dernière semaine làmb bi. waaw. wala mu ñëw combat bi romb mi-temps. Modou yóbbu ci ndoxtu bu ko neexul bëriloo ko ci ndoxtu bu ko neexul. nii may waxee ak yow nii Siteu daa toog ci làmb waxuma nag daa toog ci victoire mais Siteu daa toog ci làmb bi bëreeg Modou. Siteu ngeen doole bi bëreeg Modou Lo Siteu ngeen gemb lu bëreeg Modou Lo Siteu mi ngeeg staff bu bëreeg Modou Lo. nii ci préparation Siteu mi ngeeg mental bu bëreeg Modou Lo. lii may waxee yow nii. te làmb mobile mental. waaw làmb mental. c'est-à-dire nag lenn rek moo sonal gars yi mooy des fois. dañuy analyser Modou ba Siteu day mujj néew seeni bët. waaw te ba pare sax làmb ji nag moom xama dañoo jël sax atu yëpp jox ko Modou xam nga maa ngi gis bon dama koy wax supporteru Modou Lo yi laa koy wax quoi maa ngi gis supporteru Modou Lo yi ku am benn analyse ci Modou Lo ñu am nañu waxee mais gars yi dañuy waxante dëgg quoi mobile dañuy waxtaan. tey combat Modou Lo ak Siteu bu dee dañoo jël atu yëpp ñu jox ko Modou Lo ñëw bëri ak Siteu daan ko est-ce que combat bi dina saf xorom. waaw bu boobaa ñu bañ a jubilé rek. mais léegi Siteu il faut que Siteu mën a am valeur ci kanamu Modou pour bu ko Modou daanee Modou ñu xam ne champion la Modou daan parce que Modou bu daanee Siteu dëgg la moo ko mën mais ki muy daan mu mën a am argument bi mu ko indil. ñu xam ne Siteu mi ñëwul toog di yaafuus ba ñu daan ko dafa indi tey li nit ñi doon wax ci moom indaale na ko loolu lu am solo la. am nga sànq dégg naa sax gain bi naan Siteu forme bi du ko sonal parce que bëree na ko ak Lac de Guiers numéro 2. Modou Mbaye buñ jaawale Siteu forme bi miin na ko léegi parce que da cee yàgg. Siteu combat ko Papa Sow bi yàqu la ëppoon ko contre Lac de Guiers 2. waaw combat bi yàqu waaw. boobu la Siteu gënoon a regg ka lii. bi làmb ji di yàqu muy fecc noonu ci digg géej boobu la Siteu gënoon a regg. beneen bi ci topp Siteu taay bi mu am. mënagu fee jël poids bu koy teree bëre wala poids bu koy teree daw wala dara. doomu aadama surtout ñun Sénégalais ñun ñoo bëgg di am limite. mais bala nga xam ne nit ki amul limite loo nekk nga toll ci situation am beneen pexe. Modou Mbaye gis nga tey entraînement buñ la jàppoon nga daw ba ne sonn naa fi ne bu may yëngatuwaat di dee tëdd ŋaang xam nga kañ ngay xam ne sonnoo. boo geesoo gis gaynde rek cee aan nga daw loo li nga dawoon. bilaay dëgg la nga xam ne sonnoo woon c'est vrai. da ngay daw loo li nga dawoon nit amul limite. nit amul limite moo tax gars yi comme macha allah gars yi kon loolu lu am solo la man dama koy faral sax di dégg ci sport bi léeg-léeg ma dem entraîner bay bëgg a dee sama coach ne ma moo il faut que des fois ngay dépasser say limites. limiter sa bopp fii c'est vrai. c'est vrai maanaam Siteu fii mu toll nii. dama lay waxal ne la. fi mbër daan toll di të. Siteu toll na. waaw. at yi mu toll la mbër daan tëwe ci poids bii mu toll ci la mbër ñi tëye woon ci fii mu toll ci coowal làmb fi la mbër yi tëye woon ku la wax ne Siteu mënul war Modou Lo dalay nax ku la wax ne Siteu mënut a toog ci dënn Modou Lo bi dalay nax bien vrai que nag Modou mun naa dóor Siteu ba lekk ko ci digg géew bi ndax Modou moom dama lay wax ne la lu mu def bettul kenn Modou capable na lu ne Modou capable na Modou Lo boykaa la lu mu def bett ñu